moom ak doxalinam bu doon gentleman nekk valideur jël bakkanam boobu ak nguuram bëgg solom gu metti googu solo gu summi ne su pomee bëgg yooyu mu nekk su ko bàyyi woon xola ak tiitaram gu metti googu xola wii ma ñëw taxaw wàccee boppam dem waxtaan ak gars yi Macky bi ay mbokkam lañu dem waxtaan ak armée bi ay frère am lañu ñi ay frère lam ñëpp toog mu téew leen ne man maay seen leader man seen doom laa doomu Casamance kenn moo fi génnee doomu Waalo laa doomu nangam en fait il était la chance de ce pays là mais il a tout foutu en l'air ci tiitaru ak affaire bakkan affaire xol affaire fayantoo ay haine personnelle ay affaire orgueil c'est que en réalité man foofu laa bëgg delloo Sénégalais yi quoi. li may wax mais li ma bëgg Sénégalais yi comprendre ko mooy président Sonko li tax ñu naan soo ko laalee dinañ la laal li tax ñu ne Sonko kenn du ko laal li tax ñu génnoon mars li tax keroog bi ñu koy lu xew ku ànd ak moom ñu ànd ak yow parce que dañoo xam ni. moom dafa porter kàddu askan wi c'est pas de la politique c'est une révolution moo tax ku mel ni man am sañ-sañu taxaw nekk xeexkatam nekk ku téye kàddoom di wax di yëkkati baat parce que dañoo gëm ni principe yi ñuy xeex boobu léegi ci loolu nekk loolu dépassé nañ ko ay ñun ak français yi pétrole Sénégal suñu intérêt ñun ak multinationales yi ñu ngi def Sénégal moom boppam yooyu yëpp loolu dépassé nañ ko ak président Sonko. c'est que en réalité man foofu laa bëgg delloo Sénégalais yi quoi. moom laa wax la fa passé ma ne la man li Mamadou Dia waxoon ci Senghor loolu laay wax Ousmane Sonko lépp ci ay bakkan rek xool Ousmane Sonko ni mu bëggee àdduna rek xool Ousmane Sonko ñaata looy sol ay getzner par jour sanse yi Ousmane Sonko di sanse par jour bëgg àdduna man Ousmane Sonko ni ma bettee sax dafa ma jaaxal quoi te pourtant chance la woon kii wërsëgu Sénégal loolu boo xamante ne ni moom conscient wul sax si loolu quoi mais en réalité da ngay xool gis ne ndekete il n'est pas leader du leader. c'est normal ñu wax ko xam nga lu tax ñu naan Ousmane Sonko dafa ma fay. grand ñii wax loolu ñoom fay lañ xam buñ jógee di xeexal yi dañ leen di fay moo tax c'est très simple c'est-à-dire yow sénégalais amul habitude jug di def te yàlla tax jug pour def pour réew bi wax naa ko ne man ànduma ak Ousmane Sonko ànduma ak Ndiaga Diaw ànduma ak Pathé man Sénégal laa àndal dama toog di rap nekk révolutionnaire di gëstu di xeexal di gëstu ay yenn président africain yi révolutionnaire ay ñoom Thomas Sankara di ñafe di xool di topp ci révolution bi ay ati di am yaakaar discours bi ma doon wax musuma gis ku ko wax ma xëy jékki-jékki gis benn candidat bu koy wax nan laay def. jiital patrie bi avant le parti yow gisagoo si parti. kan moo jiital patrie bi avant le parti kan moo jiital patrie bi yow da nga fi gis fii ko jiital patrie ñun de benn chance lañ am. ma koy wax Sénégal discours bi nga xamante ne moom la suñu njiitum réew. yëkkati bërki démb. à la veille des élections mais loolu day firndeel ni que le président de la république. patrie bi la jeexal. xam nga yàlla du juum. waaw. xam nga man président de la république du Sénégal yàlla dafa def Diomaye yàlla du juum man j'apprécie beaucoup Diomaye xam nga Diomaye dafa am baatin nag tamit wax sénégalais ñu tey baax si Diomaye Faye xam nga lu tax wala. parce que Amadou Ba du fi gagné dara. man li ma bañ kay mooy yenn ñi nga xam ne ñi nekk ci diggante bi seen moyen dëgërul noonu ñu xaw a nekk ci ay doute ci ay manipulation yoo xam ne ay nit ñi ngi leen koy def ñëw infiltrer leen nekk ci ay commentaires naan j'étais avec Sonko mais man mënu ma voter Diomaye c'est faux ils étaient pas avec Sonko ils sont de l'autre côté dañ leen di nax képp ku gëm Sonko gëmoon projet bi projet la lii projet la du benn nit moo ko yor projet boobu nag moom mooy dem ci Diomaye tey mën na wëlbati ku dem ci Fadilou Keita noonu la demee loolu luy dox la du affaire benn nit léegi Sonko bu deewoon nag yàlla tere yàlla na yéex nan lay demee yooyu bu leen nangu affaire yooyu noonu man lii gis nga dama leen nga xool samay vidéo il y a très longtemps si ginnaaw dama yàgg a wax lii projet la waruñu focus ci benn nit affaire du affaire nit affaire projet la luy dox la bu leen gëm ay charlatan bu leen gëm ay sëriñu tariyax yu ñàkk fayda ay vidéo yi ngeen di partagé da ngeen neex a distraire man li ma métti da ngeen neex a distraire quoi Sénégal moo nekk suñu biir xol ñun dañu yor yaru góor ak gor ñu nekk fi góor yaa ngi fi fees fi dell ñun du weccutu ay benn politicien moo ñuy gondi du xaalisu kenn moo ñuy gondi utuñ ci benn privilège li ñu bëgg mooy Sénégal changement bu radical rupture totale loolu nag fi mu toll nii moo tax. après élection yi te yàlla tax ba Ousmane Sonko na ko gars yi réglé quoi parce que dafa boobee toj fu nekk lay dugg lu nekk lay laal ci lu ne lay wax te noonu réew du doxe noonu kilifa du mel noonu des fois da ngay gis dara noppi am na yoo xam doo ko wax est-ce que comprendre nga léegi moom échec bi mu échec ci ndof ci maanaam ci ñàkk nekk ak ay fayantoo ak bëgg wax ni populisme bi yow la yaa ko yor yaa fi rafet yaa tuye le plus beau fu mu taxaw ñëpp di yuuxu ñii di xam yooyu moo ko sonal moom en fait mu dem ba jàpp ni lépp la xam jàpp ni mën na contrôler lépp alors que comprendre lu sax li xew quand les militaires quand les hauts gradés de l'armée là le regard de parler muy wax dañ koy reetaan sans bu ñu koy xool dañ koy ree kan moo mën a dindi tey li Ousmane Sonko wax
kan moo gën a gore lu tax Ousmane waaye man Ousmane barki Seydina Mohamed man Ousmane Sonko du ma gën a gore man xooluma ay bugguma sax ñu séq relation bu ñu sax xamante mais dama ni ndax Ousmane Sonko war nañu gën a gore ñun tey ngeen dégg discours Ousmane Sonko bi amul lu mu bàyyil Sénégal amul lu mu bàyyi Sénégal ci engagé wu te moom kese moo taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal di wax ak moom te ñëpp xam nañu lii muy jël ni ay engagement yoo xamante la engagement yu diis la engagement yu mag engagement yu ngande ñi ko ñemee wax bariwul waxuma la Afrique mais ñi ko wax ci àdduna bi bariwul li Ousmane Sonko di wax nii waxtuma la dëkk boo xamante ni ñëpp gis nañ système bi nga xam moo fi nekk Macky Sall ak am ay yor justice bi yor armée bi yor gendarmerie yor police yor lépp ba pare yor ay nervi dolli ci taxaw di teg ay loi lépp pour jéem a fitnaal nit wala jéem a teg ay def ko terroriste pour créer ko ci ay njortam wala intention bëgg na kii yéeneem ak xalaatam bu mu jëmale Sénégal baaxul pour jaxase opinion internationale ak nationale bi jaxase ko sëriñ si moom kese mu war a dund loolu moom kese waaye Sénégal ana góor ñi damay wax à chaque fois gars yi naan non Karim ni mu waxee baaxul la Karim ni mu ko kii ni ñu koy expliqué man dama ni Ousmane Sonko du ma gën a gore te ñëpp xam ne ñun ay xeexkat lañ te ñun xeex lañ xam